Légui dal dessa fait waaw répétition hmm dañuy téla xol ni ñuy démé waaw parce que boy fils gis na reen essant ton bir bi mënatuma non day metti té duma fi nek di waaw yu ko yi nga yu ak octave yi hmm da fay xawa metti mo do ñu wara def nak légui boy lool sax du wax ci hmm wax ji lenn la dafa am ben boy bo xamné hmm essant bi bu doon wër bi day wad dét way kenn waxatu ko dina léral dëkk bi sama waaji bu bari fem nak man luma jaaxal moy néna xol boy fan sa wali la deggal day noyé wali diko dundé diko ragati la ilaha d'autant plus xama yow xam nga ma xam waaw tay nak fi lay xol nak japp nga ma nak boy bi lég tu sais ce qu'on va faire dama lay give numéro non sa waaji yow ma duggé suñu né boy sa waaji sa waaji sa waaji sa waaji sa waaji boy japp si sa waaji nank rek yow duggé suñu né non non sa waaji ko ma ci contane xalé bi comme toll dér waaji non ko ma ci contane koy xalé bi machallah ya ma duggé yow ma duggé suñu né jël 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 Allô? Aïcha walima la bëgg daal waaw Aïcha ni nga ma bëggé nonu la la bëggé Aïcha damay couper non bu couper wali wal dama la bëgg non way bu def non way soxna ci bo defé ni damay jaxlé way hein non bu joy way hein waaw mais Aïcha balago waaw wali waaw balago de essay mom dama yorul liquide la yorul nak mais dama bëggoon laas saxarit nga awal mako jouni nak tay ña la bëgg yoni ah yo kay bo ma la joon sama geytu ke soxna la ko jox muna la ko dugalal legi ay way contane na de contane na waaw Aïcha waaw degg na de Aïcha waaw wali wil papa tion nako sersi nala sersi Aïcha waaw dina la xaar de diga ñew wa ba ne dina la xaar wa d'accord merci beaucoup waaw Aïcha waaw nala sersi inshallah wa merci beaucoup non ça va non yalla ci ru ko waxon duma ko gëm wali woma boy sa wali ngi joy di yuhu boy lu ne def nako dafa yuhu no boy mais bo li nexna boy do net boy li suna la do net boy dama yuhu gej ba sama bat toj boy gis nga batu xale il fallait xama jeunal lu ma gis nga batu xale ah boy mo raw le mais kan wax dañ fay dem de yow ngay deux bëgg nit non dañ fay dem yow xam nga lan la non sa way ba ci dem fa boy limay deg ni mu lu yaq xew bi may deug patam gisumako de yow deug boy ki man may yow lan la nak bu fatima damay way ni yow ha fess wa baxna do sama jimo wa baxna sama gayn nga nana ni no why man ni jeringelo all right day bar de boy bar de